wiri wiri mom ñun dañ koy bëggé bu baaxa baax fu ma mën di fekk rek damay wacc fokk ma sétan ko ba paré mom lu ma gëna neex ci wiri wiri parce que day yété quoi ndax man gis na lo amna ñukoy dund lool ñu jé non amna ñukoy dund bu baax gis na lool non man mom je pense num jéxé mom neexuma dara wa num jéxé neexum parce que sok bi motax essay dem ñoo def kumpa dal ñun xamuñ naka la mo sañon dal ñu continuer mais bëggon na xam action nu muy mujjé doomu jojo bi après nu muy tuddu yépp lool yépp bëggon na ko xam man jojo moma ci gëna neex mom deug parce que nu muy jé neex na ma torop xadram bi collecteur bu mu am man moma gëna neex ci mom xéxuna tam jé na rulum bom jeex tak mom gor gol na ci torop dal non je pas man mom bañuma ci kenn mom ñepp ma leen di bëggé dal.